jërë ngeen jëf mbokk internet yi ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee kenn ku ni sa tur ak sa sant di am mbégte contentement saa su ne ni ñu leen koy faral di defee di leen toppal li nga xam ne lamb mais aussi mooy di leen toppal li nga xam ne moo di actualité comme ni ñu koy faral di defee tey nag ñu ngi doxantuwaat fii ci parkinu Modou Xarañ Lo ñu koy wax Pro Auto fekk fi ay xaritam ay am di jàmmam ku ci mel ni Bamba ñu toog ak moom fas yéene waxtaan ak moom li nga xam ne nee naa la mooy après combat bi naka ngeen dundee li nga xam ne moo di victoire bi Bamba maa ngi lay siyaar. Alaaji maa ngi lay fay noo def baa yaa ngi ci jàmm. vidéo baa lépp taw feex waaw xanaa di leen dalal ci jàmm rek waaw Pro Auto waaw ñu koy wax parking Modou Lo waaw fii la ñuy nekk ñun ñëpp am di jàmm yeeg waaw Modou fii lay toog fii la ñuy waxtaanandoo fii la ñu waajee combat bon fii la ñuy daan nekk daal en tout cas daal xool ñi fi nekk ñëpp ay ñii ay xaritu Modou Lo lañ ñii ay frère am lañ waaw ñun bon fii mooy fief bi daal waaw macha allah di leen dalal di leen nuyu waaw di teew di bëgg ci seen teewaay daal macha allah waaw. su ma la déggee dafa mel ni fii moo nekk li nga xam ne mooy fief Modou Lo wala Modou Lo tey ku koy wër en général boo ñëwee fi nga xam ne moo di Pro Auto. waaw Pro Auto moom comme ni ñu ko xamee dañ koy baaxantal parking Modou Lo ndax bon boo fi rombee mënoo fi romb une semaine te doo fi fekk Modou mu toog wala gars yi ñun ñëpp fi la ñuy nekk bon. moo tax boo bañ nañ boo naree réer sax boo nee parking Modou Lo Nord Foire ñu tegtal la wax la fu mu nekk macha allah. mais Bamba naka ngeen dundee li nga xam ne moo di wàccaayu combat bi nga xam ne combat de l'année lañ ko tuddee. waaw combat bi wàccaay bi waaw waaj nañ ko ni ñu ko war a waajee ci entraînement ci wàllum préparation professionnelle donc bés la woon rek combat la woon parce que combat bu ne jaar na fi Modou am na façon bés bu ne. donc bëri na ay événement ay bés yoo xam ni ñoo ëpp dayoo bés bi mais lépp ci cadre professionnel la koy teg entraînement respecter bés bi respecter adversaire am waaj combat parce que combat bi dafa gudd ak li ci jot a jaar wax ji Modou blessé na waa Pikine yi non Modou day tappale Modou professionnel la amul jotu tappale day liggéey. amul ba léegi waa Pikine nee nañ Modou day tappale. non amul problème bu leen neexee parce que tey ñun lu ñu war woon ak ñoom jeex na. bés moo ñu boole woon muy la 5 jëflante na ak ñoom àdduna Sénégal ñëpp gis nañ fu ñu mujj ak ñoom wax ji bëri woon na nag wax ji bëri woon na Pikine jàppal Parcelles jàppal Modou jàppal Ama waaye ñun ñu jege Modou xam nañ ni arbitre sifflé moo ko fa bàyyiwoon mais nag teewul ni Ama dañ koy féliciter dañ koy encourager ndax champion la jàmbaar la wane na fula ñëw na tuus na waaw man keroog bu mu duggee stade moom damaa kontaan ndax macha allah dafa tuus bu neex xam nga bëggal ay supporters am ñëw bëre mais lenn rek moo ci amoon mooy waaw Modou da yàlla may ndam dañ koy féliciter Ama ñu encouragé ko. mais waa Pikine nee nañ bàyyiwuñ ba léegi dañuy topp li nga xam moo di recours parce que seen mbër daanu. non seen mbër daanuwul loolu wax ju yàqu la ñëpp seetaan nañ combat bi ñun télé la ñuy seetaan Ama ba léegi gis nañ combat bi ni mu demee Modou moo ko bëree moo ko daan waaw ñëpp Modou ñëpp télé yi ñëpp a ngi seetaan. Ama bëri na ba mboqam ñëw dugg ci biir arène bi ci biir géew gi te loolu noonu amaana tey mënoon na yàq làmb ji parce que kooku bu yoroon liy gaañe wala mu yor dal mënoon na ko dóor Modou te beneen yoon nañuy veiller ci sécurité bi dëgg la xam naa bëgg moo ko tax a def loolu mais du loo xam ni waroon na mën a am ci bis bu toll nii mais Modou daan na Ama moom kenn lam-laa meew te balaa waaw loolu moom bettuñu te balaa ñu ko doon gën a xam arbitre woote waatoon pour ñu bëre bu boobaa di ngeen gis lu gën a yéeme li ngeen njëkk a gis. waaw mais loolu leer na ñu ngi taxaw Modou mu ngi échauffé wu Modou moom pare woon na pour bëri waat de ñun ñoo fa newoon di lam-lam moom bu arbitre bi sifflé waatoon mu nekkaat ci combat bi. pare woon na pour bëri waat parce que xam na ni tey bisu ndam la wóolu na parce que boo ku xamul la xamul Modou sportif la professionnel la Modou maanaam dafa jël sport def ko métier am. Modou bokkul ak mbër yi ci kala nga Modou ma depuis combat bañ ko ajee yaa 5 chaque jour bu jëy fi da dem géej entraîné du fooyee entraînement kooku mbër boobu caaxaan mënu kaa daan nekkul ci ay caaxaan Modou entraînement lay fooyee Modou foo ko gis bu ñëwee fii ngoon dem na géej bu nekkee Lac Rose mi ngi dem salle mi ngi dem dune mi ngi dem ci suuf si xam nga sportif boo nee sportif nga làmb nga def sa métier da nga koy jox gëdd jox ko ak jox ko lu mu war te boo ko joxee rek gis résultat te ku gis Modou bu simee ko nga xam ne kii athlète la bokkul ak yeneen mbër yi Modou day simee nga xam ne kii sportif la athlète la loolu la leen rawee moo lenn rek nañu entraîné waat defaru waat te xam ne bés yemul ci benn Ama am na dina am yeneen possibilité bëri yeneen combat nañ nangu défaite
Modou daan na Ama loolu kenn warante wu ko loolu moom wax ju yàqu la xam nga sportif moom dafa baax ci làmb daal macha allah. comme ni nga ko waxee Modou sportif la ñu gis ne koroog mu indi beneen facette maanaam Modou ñëw na ci làmb ji daal di ngemb lu simple ba pare takkul dara ndax yéen ñi nga xam yéenay jege làmb yéen a ko digal loolu wala Modou moo indi stratégie. non loolu xam nga lépp gars yi lu ñuy ay taxaay yooyu ay deuxième la làmb li am important mooy. Modou takkaay lañ ko xamee woon. moo dëgg la mais xam nga takkaay Modou tax na yàgg na bëre takkaay mais bu demee ba moom ni gis ni kat lii nii mën na ko changer wala mën na ñàkk bu def ko. parce que amaana làmb ji laaju ko parce que takkaay yi ngay takkaay yooyu noonu dalay li gën a am solo mooy andi doole andi entraînement andi bëre parce que mbër boo amee gàllaaj amoo bëre amoo doole amoo entraînement mënoo comme day mel ni rek man ma war a bëre tey exemple laa lay jox yow boo waroon bëre benn je sais pas mbër wala Ahmed mi taxaw tey yow Ahmed lu ñu la defaral sëriñ lu ñu la misigal tey boo amul doole amoo kattan mënoo bëre mënoo daan Ahmed dañuy waxante dëgg làmb da ngay def da ngay ne ci li nga war a ne ba pare muy entraînement yor kattan yor doole am fit te Modou macha allah bu dee fit man ba ma doxee dox ba léegi mosuma tase góor yàlla bu fit Modou Lo man sañ-sañam daf ma dépassé bu dee kattan Modou Lo am na ko bu dee bëre mën na ko mais kooku loo ko dooleel mu dem góor yàlla bu am loolu yëpp loo ko dooleel mu dem soxlawul ay ñiy dem di suivi jaru ko kooku loo ko dooleel mu dem. mais dégg nañ tamit ñu ne maanaam CNG day bañ yenn comme ça ngembuli te gars yi waa Pikine nee nañ ngembuli Modou Lo ngemb baaxul moo tax sa waay mënu see jàpp. Ama Baldé mbër la waa Pikine bëri na mbër jaar nañ mbapat dañuy contact bu ñuy contact lan la ñuy def dañuy tax ngemb dañuy tax ay ngemb def ci ay gàllaaj bu ñuy contact dañuy ñëw tax ngemb contact. Ama Baldé ci préparation bi ñaata yoon la contact Modou dafa tax ngemb contact ñëw bëri si loolu la rek dafa ñëwoon pour bëri ñëwoon pour mbapat ñëwoon pour xeex. simple bi mu ko simplal noonu. mais loolu daal man gisuma ni lu garaaw la daal parce que lii l'essentiel mooy Modou teew na bëri na ci jom bëri na ci fula daan na loolu moo ëppoon solo te lii dina maanaam lii innovation la ci làmb dina yóbbu làmb feneen maanaam ñu xam ni mbër tey li ëpp solo mooy nga am doole am kattan am entraînement leneen yëpp day mottali boo amee doole am entraînement am fit mën a bëre leneen lu ñëw day mottali waaw Modou moom mooy comme ni ñu koy waxee rek c'est le roi des arènes c'est le meilleur chaque jour day innover chaque jour day andi lu bees waaw. mais sotoo gi ñu ne da ngeen ko sot Ama maanaam ba Ama doon ba bëreetul rek li nga xam ne moo di parcelle kese waa Sénégal la doon bëri. non xam nga Sénégal loolu dafay yàgg dañu war a bàyyi nit su daanoo ñu wutal ko ay noon xam nga wax fii wax gauche rafetul Modou ak Ama ñoo bokk ndey ak baay ay adversaire lañ tàkkusaan moo leen boole woon bu jeexee dañuy nekk ci jàmm ñoom ñaar lamb day jeex àdduna day continuer Ama Baldé ak Modou Lo ay frère lañ Ama Baye Fall la gi boobu arbitre ba lamb jeexee akolaat na Modou waxtaan ak moom mais xam nga sport la avant lamb mun nañ waxante lu ne mais bu weesoo bis bi rek jeex na jarul ay dañ ko sot dañ def lii parce que fii tey Modou ànd na ak ay mbokkam préparé Ama ànd na ak ay mbokkam tey yaanu ma ko yàlla Ama Baldé su daanoon Modou Lo duñu kenn du ne Ama Baldé dañ ko sot dañ naan dañ ko jàppale kon nañ bàyyi wax yu ñaaw yoo xam day yàq victoire Modou Lo jomam fitam moo ko may lii mu am tey amul kenn ku ay sot yooyu noonu wax yooyu daal man su ma sañoon waa Pikine daal dañ ciy génn daal parce que ñoom ñoo bokk seen Pikine ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nañ xool liy defar liy ànd moo gën liy féewale man daal loolu laa gis daal nañ moytu wax ji parce que xam nga rek àdduna dafa gudd tànk tey bon ñoom ëllëg si biir mën nañ dem ba dañuy war a xam nga soxla mooy loolu daal te ñu ngi am yeneen combat seen kanam donc ñu booloo mooy gën ñi andi ay problème di féewaloo. mais ngeen jógee ci lii war a dem ci 1er janvier dajeeg beneen doomu Pikine ngeen dugg fa ñaari woon am dam cette fois ci waa Pikine duñ leen may jàmm de. waaw loolu moom bon comme ni nga ko waxee rek du yomb parce que Pikine Modou dafa dugg daan fa machine ñaari yoon Ama Baldé ñëw ñoom ñëpp ñu teg seen espoir ne waaw roi bi Modou ñëwaat confirmé xam nga loolu moom nga def ko ci même ci ab gox moom day xaw a doy waar moo tax bon combat bi tamit mais buñ koy jël tamit nañ dem ak seen xel parce que xam nañ Modou moom lu wax ji bëri tekk lay def moom bandi géew la waaw moom ku ko yab rek dafa fekk ni moom tëjuñu barrière yi moo tax buñ ciy dem rek nañ ci demee xel demee ci nàng bis la Boy Niang mbër la waaw champion la bon respecté nañ ko bon ñu ngi waaj combat bi te ñu ngi ñaan yàlla yeggaliñ ci jàmm mais Modou daal xamal naa leen ci moom du ñeexu ñebbe kenn te ku ko bëgg a xam rek
jarul yaa xam te arbitre dina tëj barrière yi yéen ñaar ngeen jëflante waaw. waaw Boy Niang nag ñu ngi koy wax mu waaj bu baax incha allah. waaw am na combat bu baax na ko waaj. tamit am ngeen combat. xam Boy Niang day liir combat. Modou du xeeb bés. te gars yi nee nañ Modou Lo ki ko gën a mën a sonal mooy ki nga xam ne day taxaw di liir combat. Modou du xeeb bés Modou tacticien la Modou mathématicien la loo andi fekk ko fi bu dee calcul nee nañ Boy Niang mbëru calcul la day bëre bu dee calcul Modou moo ko daax a calculer. bu dee xeex macha allah ñun daal Modou pare na ci côté yëpp man du ma ko tiital dara lu waay andi bu ñëwee fekk ko fi dafa complet macha allah yàlla may na ko waa jooju gor la ndaanaan la macha allah. mais su ma leen déggee dafa mel ni Modou Lo daal da ngeen a bëgg mu jëlal couronne bi rek yóbbu ko li nga xam ne moo di parcelle. man de loolu laay ñaan moom te su ma sañoon Modou day bàyyi làmb ak couronne bi lu kenn musul def ci làmb bàyyi làmb yóbbaale couronne bi. est-ce que loolu mën naa ma bien sûr pourquoi pas. xale yi fi nekk de. non ay xale Thiès barki démb dëkk na ko. non xam nga ay ñoom ñëpp ay adversaire lañ Modou magalu leen lu bëri waaye ku ci maanaam man daal leen lu gàtt daal mën naa la ko wax Modou daal ku ci jël avance am wala ku ci bëreeg moom li nga xam bu baax ni daj nga. Ama Baldé tey amaana wax ji bëri woon na ñi wax nañ fi médias yi nañ combat bi xam nga lépp rek pour jaay combat loolu mais après boo demee ba ci biir da ngay xam ni. bokkul qualité yi sax bokkul bilaay wallaay wax a fi nekk rek wax ji bëri fii jàppal bàyyi fii nii mais ku wéet xam ku la mën. ku wéet xam ku la mën loolu am na. jërëjëf maa ngi lay kontaanee bu baax a baax. ñoo far jaajëf fii la ëppee jaajëf xanaa gaa rek di nuyu sama gars yi famille bi xam nga waa parking bi xam nga ñu ko dalee ci Médoune ba gars yi fii liggéey Go Amet waa gars yi fii toog ñoom Dexeya ñoom moo xam nga. Papis Modou Ba waaw gars yëpp ñu ngi bëgg ñëpp ala Seydou xam nga gars yi xam ni kat chaque jour ñu ngi taxaw Modou di ko jàppale xam nga bu amee bis xam nga ñu taxawu ci xam nga bëgg dafa fort xam nga nit kóllëre rek dafa fort parce que tey Modou amaana bëgg buñ ko bëgg ab xamante bu ñu xamante tax na kat ngay sonn ci bisam doo nelaw yaa ngi stressé xam nga te yàlla mooy boole ay nit te boole ay ànd dafa sax dafa rafet. waaw te Modou da di nit ku baax macha allah ku laabir ku bëgg nit ku xam nitam barki Serigne Touba ku baax ngi noonu nit ku baax moo tax jàppale ko day yomb moo tax bëgg ko day yomb waaw xanaa rek moom di ko ñaanal suñu borom waaw gën ko dëgëral waaw ci combat bii mu jëm le 1er janvier suñu borom may ko ci ndam bu sedd guy comme nu mu ci génnee contre Ama Baldé mu nekk lu sedd guy yàlla defal ko jàmm waaw di ñaanal ñi ko jàppale ñëpp ñi ko ñaanal ñëpp. bëri nañ xam nga ay xaritam ay am di jàmmam xam nga nit ñu nga xam sax xamu leen ñu ngi ko doon ñaanal te ñoo ñëpp day baax ñu gërëm leen sant leen remercier leen te di wax ni victoire bi victoire yu ñëpp la waaw ñun moom bég nañ waaw Modou kontaan nañ ci moom kontaan nañ ci ñëpp waa Sénégal people Dakar people maa ngi leen di béggee di leen wax ni kat bég nañ di ñaan seen site bi maam dem ba nekk télé waaw ngeen ci voilà macha allah ñu leen di dégg fu ñu dégg télé yu mag yi te bu soobee yàlla ñu ngi leen di joxaat rendez-vous waaw janvier. su leen avant ngeen ñëw di ngeen ñëw avant incha allah su neexee yàlla après combat di ngeen ñëwaat bu soobee yàlla. ñëwaat comme d'habitude. neex wala mu naqari. incha allah su si kattanu yàlla di ngeen ñëw avant di ngeen ñëw après te boo leen ñëw après incha allah ci mbég ngeen ñuy fekk waaw ndax suñu waaj tàmmal nañu ko. jërë ngeen jëf. maaleykum Boubacar maa ngi lay ziar. waaleykum salaam Cheikh bi ñu ngi lay ziar di la fay sa nuyoo di la kontaane di nuyu spectateur Sen bu Yagny bi di leen bëgg bu baax a baax a baax. ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax fekk leen fii nga xam ne moo di Pro Auto ngeen di ànd ak Modou Lo ci yëpp loo xam ne ci lu mu dugg la ba ci bureau bu liggéeyukaayam sax ñu gis ne yéen a ngi koy àndoo mu bëggoon ñu ñëw tuuti ci li nga xam ne mooy làmb jooju wees avant combat beeg. bon je pense que ñun ñi nga xam ne. Modou ànd bu yàgg la parce que ñoo juddandoo Parcelles man suma waajur mu ngi fi ñëw ay 83 la fi sanc kër Modou aussi papaam période yooyu la fi ñëw 80 82 83 ñu juddoo Parcelles nekk ay doomu Parcelles màggee Parcelles donc depuis bi muy tawal saret muy metti muy xoslu di bëre mbapat ba tey la donc du espace bi moo ñu boole quoi donc ñun xam nañ ko bu baax a baax. lamb taxul dajale ne. non lamb ñi nekk fii nag ñu bëri lamb boole wu ak Modou. ñu ñoo dëkkandoo Parcelles boo xoolee parking bi ñu fi fréquenté yëpp Parcelles lañ dëkk ay doom Parcelles lañ suñu papa yi ñoo sanc Parcelles donc mu nekk une fierté tey
ba ñooñu ñëpp tey Modou domaine bi mu nekk muy làmb mu excellé ba nekk roi des arènes ñeneen ñi nekk ci côté transport tu vois excellé ba egg fi ñu yegg ñun nag bon on est dans le privé di teg ay affaires ba pare nekk adjoint au maire commune Parcelles Assainies juddoo Parcelles xeex ba yegg si foofu aussi donc tey bu Modou ñun bu ñu soxlaa Modou day taxaw Modou bu soxlaa ñun tamit dañuy taxaw intérêt parcelle bu taxawee drapeau parcelle bu taxawee ñun waa parcelle yëpp dañuy bàyyi ñu ñëpp suñu pourtant mën nañoo sax bokk ay entité ak ay gis-gis ci biir sax Sénégal mais bu intérêt parcelle taxawee drapeau parcelle dañuy défendre parcelle parce que deretu Parcelles Assainies mooy daw suñu yaram moo tax Modou saa yu soxlaa rek da nga gis Parcelles Assainies yëpp day jóg xam nga coobee am na fan yee passé ak système bi réew mi nu mu demee amoon ay écho yu amoon non kii yenn booy di kaas mais gis nga bu Modou soxlaa bi Parcelles soxlaa ñëpp dañoo bàyyi seen lépp ñëw ànd ak moom donc ñun Parcelles ñun noonu la ñu doxee parce que ñun nous sommes dans une banlieue mais nous sommes une banlieue boo xamante ne une banlieue civilisée quoi parce que boo xoolee booy Parcelles yi ni ñuy comporté ak beneen banlieue bi bokkul parce que sens boobu lu koy maye mooy ñun dañu nekk entre deux secteurs fi ñuy wax la banlieue carrément ak fi ñuy wax secteur noble yi mooy fi ñuy wax ay Almadies Nord Foire whatever Parcelles moo nekk ci diggante yooyu noonu léegi nag c'est une commune intermédiaire moo tax da nga fay gis façon nit bu ne moo tax ñun dara duñ jaaxal moo tax bu ñu gisee des fois gars yi naan moo dafa ragal ak moo dafa doomu Parcelles mënta nekk ragal loolu mënta ne parce que commune intermédiaire bi ngay dëkk da ngay nekk groupe nga nekk 10 personnes kii papam nekk milliardaire man ñun suñu kër mu nekk barak bu ñu añee duñu reer kële dëkk ci terrasse ñun noonu la ñuy màggandoowee donc yow tey après boo gisee ku yor ay milliards sax du la jaaxal soo gisee ku yorul dara du la jaaxal ndax da ngay gis kër gi ay borom xaalis lañ beneen gis ku stop barak la bu ñu añee duñu reer beneen kër gi daara la ñun Parcelles noonu la ñu mel noonu la ñu màggee tu vois moo tax bu combat jotee nag dañuy show dañuy def lu ñu war a def mais amuñu benn xolu iñaan Modou mi ngay gis ni ku baax la ku ñàkk iñaan la ku ñàkk problème la tu vois dañ koy seede da koy wax ci ginnaaw Ama même ñi nekk fii tey jege Modou dañ koy wax dañ naan Ama ku baax la tu vois lamb nag bu jotee dañuy def lamb mais bu jeexee rek pare nañ ci tu vois Ama yéene nañ ko lu ne barki démb rek gaa ngi toog fii ci parking bi ne Modou jël sa téléphone nga woo Ama félicité ko encouragé ko teg ko ci axe parce que tey boo xoolee diggante Balla Gaye tey bu amee yenn percée yi ci lamb grâce à Mohamed Ndao Tyson la Tyson bi mu séenee yoon bi Balla bu mu tollee ci pourtant Balla dafa daan Tyson mais pourtant Balla ak Tyson après dañoo collaboré Tyson teg ko ci axe dans le côté business tu vois ba Balla tey mu mën a réaliser yenn affaires yi tey Modou aussi war na mën a yóbbu foofu Ama Baldé daan na ko mais war na ko mën a teg ci axe teg ko ci ay business sax Modou am na ay link yoo xamante ne mën nañu dimbali Ama chaque jour moo wax ko bi muy wax Ama sa entourage da nga ko war a defaraat côté boobu la ñu waxee parce que Ama instant bi dafa war am ay kër am ay oto egg fi ñoom Modou yegg mais bul toog ci benn bloc xam nga gars yi dafa ànd ak xam nga ful bi yooyu yëpp ñun ñëpp am nañ ko. est-ce que tamit pare ngeen pour dox loolu pour Ama xam nga dox ci link yi comme ni ko. non loolu bu tàllalee loxom Modou teg ko ci axe barki Seydina Mouhamed barki alxuraanul karim bu tàllalee loxom Modou teg ko ci axe iñaanul soxorul te yéene na Ama lu ne te Ama yi dañ lay wax benn affaire ku respecté Modou la. lamb moo nekk ni rek gars yi di show mais ku respecté Modou loola. donc loolu moom bu paree Modou mën na ko teg ci axe dimbali ko parce que Ama il faut gars yi jox ko loxo mu génn ci cercle bi mu nekk. heure bi Ama dafa am ay gàlle am ay kër am ay oto mën a parce que lamb day passé day jeex li dal ancien gloire yi warul dal boo yi bari nii tu vois moo tax ñu Modou loolu lañ comprendre boo gisee tey macha allah samp nañ lu bari loo xamante ne même bu ñu bàyyee lamb bu ñu feebaree kenn du leen ketal pour faj leen donc gis nga tànk yooyu Tyson Ibi yi ay ñoom Balla dugg ci ñoom Modou dugg ci ñoom Eumeu dugg ci tey ñu rénover lamb ba gars yi mën a respecter mbër parce que mbër golo lañ la jàppe woon mais ay Modou yi moo tax gars yi respecté mbër parce que dañuy dawal oto bi jar 30 millions yor gàlle bu ñu def 100 millions xam nga tabax ay R+5 di ko def ay location xam nga di teg ay business ku ko xool xam ne kii ba pare indi beneen facette ci lam moo dafa indi lu bees ci lam mooy lan mooy kennal yàlla suñu borom bi xam nga tey gis nga yàlla moo ëwalu moo zaahiru yàlla moo feeñ moo nëbb am na fu mu nëbboo ñu dund yàlla ji mais am na fu muy feeñalee boppam te yàlla day feeñal boppam fépp da koy feeñal ci musique da koy feeñal ci sport da koy feeñal fépp donc Modou dafa am lu mu jàngale te gars yi bëri bàyyuñ ci xel Modou itee moo gën a mystique gars yi fii yëpp gis nga bi soo commencé làmb sekk bi moo ko fi indi mais buñ jékki-jékki Modou dem ba benn instant di ubbi kaamil di ko jàng nii sekki ndombo yëpp sànni kennal yàlla bi donc loolu on doit apprendre sur ça am na lu Modou di jàngale mais gars yi comprendre nañ ko message boobu nag la ñu bëgg ñun def ko une idéologie tey nu muy tuddee Rock Énergie nekkatul ay écrit nii rek c'est une idéologie c'est une pensée parce que am na lu waa ji jàngale maanaam juddoo ci brak tu vois di ko jaayante ba def ko R+. comprends nga li ma la wax juddoo ci brak juddoo ci banlieue di ko xeex ba tey bokk ci ñi téye Ndakaaru ñi téye Sénégal parce que c'est un drapeau roi des arènes c'est pas facile tu vois nga bokk ñi téye Ndakaaru donc ku mel noonu am na au-delà de lamb ak yooyu am na idéologie bu muy prôné
léegi nag il faut gars yi xam ni Modou Lo nekkatul ay lamb ak yooyu kese seen idéologie derrière maanaam c'est possible nga jóge nga jóge ci suuf ba yegg ci kaw c'est possible aussi nga mën a changer ci àdduna loolu la jàngale. donc war gëmloo ne ndaw yi boo leen gëmee yàlla sellal gëm seen diine fonk seen waajur lu ne mun ngeen ko am moom la jàngale keroog lamb Ama ak kii Modou fii saafara laalatu ko booy ndee saafara danaan saa yi teew ko ñu bëri dañoo tiitoon ci lamb ji côté mystique boobu rek la ñu ragaloon parce que dañ ne woon Modou nangul takk nangul sangu mais mu xamal nañu ni man kat dem naa ba benn jëmmi jamono ci àdduna ma comprendre que ni non yàlla desalutuma dara kon dara waratuma lu dul rek topp suñu borom ba muy jeex mu cenc di dund diine dund ko nag ba mu mat xam nga dem jàngaat nafaraat comme nga comprendre nga préparé wu tu vois jàng alxuraan wàccee kaamil bi di taxaw di tari saar yi gën a kawe mu koy tari mun koo firi donc tey secret yi nga xam ne moom la alxuraan joxe pour aar sa bopp booy uti ndam moom nga war a yan secret nga war a yan ñaan nga war a jàng secret yooyu Modou am na ko léegi gars yi day gis ay gala ñu takk ak yooyu moo koy jàngal boo xoolee balaa moo bëreeg Ama tàllal na loxo bi am aaya bi mu doon tari laaj leen ko ban aaya la donc xam na fu mu jëm léegi nag na ko ndaw yi roy ci loolu yeneen mbëru Parcelles yëpp laay woo nañu roy ci Modou Lo ba pare Modou dafa am beneen affaire moom daf ñu frappé ci moom ñu bëree naan Modou dafa naqari deret dafa tàng xol mais loolu amul ci moom Modou même ñi muy àndal nii des fois mu jàppanceeg nit def ko lu ko metti mais après day bàyyi mu sedd xoolal Modou Papa Sow derby boobu ñun ay doomu Parcelles lañ de fi Parcelles lañ juddoo ñun waxuñu di forni de dañoo juddoo Parcelles fekkee lépp xoolal Modou ak Papa Sow derby bi fa nekkoon mu nekkoon une guerre nekkoon une haine viscérale boo xam te ne kenn mënu ko wax mais xoolal tey Modou dafa jël Papa taf ko ci wetam jëlaat Parcelles tafaat ñëpp ci wetam bu amul woon gëm yàlla bu dul woon nit ku baax non du doxee noonu ba tey day nekk ci haine boobu noonu ba tey Parcelles day divisé wu mais Modou dafa fexe loolu dañ Parcelles divisé wul mbër yëpp moom mooy roi des arènes mais boot na ñëpp njaboote ñëpp ay Papa Sow ni Modou cëru grand frère la leen jox ba tey Modou du xool bët ci Papa du ko xool ci bët ak yeneen mbëru Parcelles yëpp donc nañu jàng ci loolu ci Modou ku jóge ci brak ba teg ci ay R plus comprendre nga ba ñëw tey roi des arènes jékki-jékki nekkoon nit ku mystique nekkoon ab ceddo jël lépp sànni dëggal kennal suñu borom bi mu indi ci làmb boobu ne yàlla rek a fi ne na gars yi dund loolu te xam nga ak loo mën def ci àdduna non bul fàtte suñu borom loolu la fa wane. yàlla rek a fi ne. su ma la déggee ci biir idéologie bi ngay waxee maanaam Modou dafa ñëw appliqué comme ne Tyson indi woon ci jamono. ne mbëri toll nañ ñuy bëri ay millions. appliqué fi bay bëri millions mbëri di bëri ay millions. Modou Lo ñëw ne làmb rek nekkul business. dañoo war a am business boo xam ne hors làmb la dafa mel ni su ma la déggee Modou Lo day business leneen loo xam ne ni bokkut ak biir làmb. Modou avant moo dugg ci làmb pour nga xam ne dafa yàgg entreprendre teg ay affaire avant moo dugg ci làmb dafa dem xool gis ne affaire bi compliqué mu uti saret di am journée taw di build benn affaire bi mu gisee làmb bi mu xam ne fii peut-être moom jàngul école amul yenn possibilités yi mu ne fii war naa ci mën a am dara mu dugg fa aussi gëm boppam looloo ko may li mu may maanaam nekkul dafa toogul ba yàlla ubbi ay buntam mu soog a di liggéey Modou avant làmb da doon liggéey saretam la yoroon bu amee 2000 am yóbbul yaayam bu amee 1000 francs yóbbul papaam comprendre nga dugg ci làmb mbapat fu mu amee saaku ceeb yóbbu këram fu mu amee 25000 dem jox yaayam te dama wax gars yi benn secret ñu bëri dañu yaakaar ne Modou ay sëriñ ñoo ko yóbbu fi mu nekk Modou liggéeyu ndey moo ko yóbbu fu mu nekk ñun Parcelles bu dem bi fi lañ fekk limbu Modou barki alxuraan ñaanu waajur moo ko yóbbu ak liggéeyu ndey yaayam ndaanaan la champion la yaayam champion la laa la wax donc yaayam ak sama yaay nekk nañ ci benn marché 17 bi di sama yaay yor fa restaurant yaay Modou yor taabalam xam nga ñi nekk ay maire yu xasal wax naa ko démb keroog benn gaayan mu ne ma yow mu ne ma man damaa ñëw ci politique mais yàgguma ci ba pare di nekk ay adjoint maire ma ne ko pourtant mu ne ma ban sëriñ nga am ma ne ko barke alxuraan aw ma sëriñ sama yaay rek moo ma ñaanal donc yenn gaayan yi nañu xam ne fii yàlla moo fi ne yonent bi ak sa liggéeyu ndey ba pare nga sàkku aussi seen ñaan ku ko ci am da ngay rëcc loolu moo yóbbu Modou fi mu ne nii du ay galaaj du tous galaaj lamb la woon maturul woon yaakaaroon na ni galaaj mooy régler lépp mais dem na ba yàlla woon ko ci àdduna ne ko affaire bi man la may xool lu ma neex ma def ko ci doomu aadama bi yàlla xool lu ko neex def ko ci moom donc nit la koo xamante ne carrière am mi ngi ci kanamam lu tax ma ne mu ngi ci kanamam ñu bëri dañoo juum gis nga Modou ak Ama ak Boy Niang ay Sa Thiès ñun ñooy moromu Modou Lo Modou Balla Gaye grand frère u Modou Lo la Eumeu Sène grand frère u Modou Lo la ñoo ñëpp ay magam lañ Eumeu Sène bi muy bëri fii mbapat ak ay Ousa Sow mooy magu ñoom Papa Sow Modou moo doon téye dàll baboo yi fii ay Modou booy bu ndaw la mu toog nag xale bu ndaw ñun ñu koy seetaanandoo parce que ñun ñëpp nous sommes de la même génération ak Modou ay weer la ñuy magante tu vois on est de la même génération comprendre nga léegi mu teel a percé teel a am fit
teel a tëkk gars yi ci kaw léegi nag gars yi dañuy yaakaar ne Modou ak ay Balla Gaye nii ay Eumeu Sène ay Gris Bordeaux ñoo ko mag ñooñu ay grand frère am lañ Modou mi ngi soog a dajeek génération am boo xoolee am na benn combat mbapat ak Ama Baldé 2006 ñun ñu ngi koy fàttaliku xam nga koo bëreel mbapat 2006 ngeen daje 2023 lamb kooku sa morom la cela veut dire que bi ngeen di daje mbapat vous étiez de la même génération moo tax après 15 ans après 16 ans après 17 ans ngeen mën a daje ci lamb noonu la demee Modou mi ngi soog a dajeek ay moromam léegi nag xam nga lu fi ne soxla tout ça ay galaaj day entraîné ba taxaw corps à corps ak ay moromam parce que mi ngi soog a dajeek moromam ñii ñëpp ay moromam lañ ay Ama Baldé ay Boy Niang ñëpp ay moromu Modou lañ donc nag moo tax ma ne la affaire bi gem bi mi ngi soog a neex ndax boo yëpp da leen di may sens te boo yëpp day jàkkaarloog ñoom ku ci yaakaar ni Modou la mag wala Modou paa la da ngay nax sa bopp mi ngi soog a dajeek ay moromam du leen may dara Eumeu Sène grand frère la ci Modou Balla Gaye grand frère Gris Bordeaux ñoom ñëpp a mag Modou ay Bombardier yëpp a ko mag mi ngi soog a dajeek ay moromam Ama Boy Niang Sa Thiès yi soxlawul gàllaaj day entraîné ba wow ñëw corps à corps ak yow te barki alxuraan boo yi daane ko xeex loolu day wane ni mën naa bëre mën naa xeex te du ragal barki alxuraan du ragal parce que ragal du fu juddoo ku jóge ci barak jaar ci ay saret yar ay xaj ba yegg fi nga yegg nga ne ragal la gars yi dañuy nax seen bopp nañ jënd yooyu mu du ragal. mais kon ñi naan Modou Lo du yàgg dara mu bàyyi làmb ji loolu tamit loo ma ci. bon loolu tamit dafa am lu muy bu eggee foofu tamit daa am lu muy jàngale xam nga tax je pense que tey ay Modou je pense que même ñeneen ñi sax ay Balla war nañu éveiller ci loolu. je pense que c'est des gens yoo xamante ne ñu ngi préparer seen life après làmb duñ topp làmb ba mu jeex man loolu gëm naa ko. du ay nit yi dem ba am 55 ans di bëre comme jamono bu yàgg ba da nga doon fekk ay Manga 2 ñu nekk ay paa di bëre mais génération yu bees yi du amati ay paa yi bëre parce que dañuy teel a build seen avenir teel a liggéey seen bopp teg seen i business defar une vie après la lutte te ñoom ñëpp ñu ngi ci loolu demal Lac Rose nga xool kër Eumeu Sène kër Gris Bordeaux kër Modou kër Balla Gaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen booy yi di ñëw donc ñoom ils sont sur ça il faut gars yi xam ne lamb c'est une industrie mais ñu xam ne aussi Modou dafa indi une idéologie Rock Énergie c'est une idéologie te na ci gars yi bàyyi xel am na lu mu jàngale mooy kennal yàlla ki ci làmb bi loolu c'est très intéressant waaw léegi nag. waaw dañuy dugaat Pikine bu ñu daanee Boy Niang rek après dañuy jël mairie Pikine bi maire bi moom day génn moom. fan yii temps yi loolu ngeen jël de bu ngeen daanee Boy Niang nangu mairie. non dañuy jël mairie bi loolu moom c'est un contrat boobu teg nañ ko. da ngeen daan Boy Niang. non Boy Niang nag tacticien la ndaanaan la bu mag parce que lii lay bëree Ama fukk lay bëree Ama fukk Ama yee muy për mais Boy Niang day calculer moo tax lamb bu neex ngay am lamb bu neex la Modou Boy Niang non man lamb Ama bi ak Modou barki alxuraan ñi may seetaan ñëpp dinañ ko wax newoon naa gars yi lamb bu gën a yomb ci Modou mooy Ama ak bu Modou mais Boy Niang ak Modou lamb la mais Modou da koy faxas dem parce que ay moromam lañ c'est sa génération fekkul Modou di jeexal Modou ci digg dooleem la tollu instant yi mi ngi ci digg ndëndëm bu doon def fekk mu jeexal wala mu jëloon ay protéines wala mu am système bu mu doon entraîné yaram bi yàqu xam nga ñu naan Modou baax naak baaxul foofu mun nga ragal ay Ama ragal ay Boy Niang mais ci digg dooleem la nekk Modou moo nekk sportif bi gën a athlète ci Sénégal boo jëlee tous les sports confondus sport yëpp nga jël ko bëre basket football athlète moo gën a athlète ci Sénégal sportif yëpp boo dee joueur nga ñëwal nga ànd ak Modou ci entraînement physique da la fay bàyyi boo dee athlète la ñëwal nga ànd ak moom ci entraînement athlétique da la fay bàyyi boo dee bodybuilder nga da ngay dem salle di pousse ay affaire loo pousse mu pousse la fa des bàyyi la fa comprends nga boo leen demee ci bëree ngeen bëre boo leen demee ci xeex ngeen xeex maanaam c'est un athlète complet xoolal Modou bi muy bëree ba léegi gis nga ni mu yaram bi mel nii la toll Modou amul biir amul ay lex naanul ay affaire dégg naa bu ngeen na rungu. ah ma ne dégg naa comme daje nga xam ne. non gis nga bii moom bii hypercule bii laayil Ama Baldé bu ko moo dóoree tëj dafa ne wuy sama ndey tëj la ko def mu ne wuy sama ndey tel la wax mu ne wuy sama ndey waaw yow gars yi ñooy wax nii rek barki sa ñun waa parcelle ku ñu laal la laqe ñun ay woyu lañu mais ay woyu civilisé nag dañuy laal ay affaires yu mool ñëw taxaw xam nga des fois ñu laal kaamil bi comme système Modou yi jàng ay affaires yu mool wala déglu ay suday si ak yooyu mais buñ demee ci terrain bi ni non nga xam ne nekk da waa axlu suday si ay nante lañ ay gerkat lañ de loolu dafa leer loolu moom dafa leer waaw mais ñu ngi kontaan rek di ñaanal ñëpp di remercier Ama Baldé aussi le fait mu taxaw dëggal boppam en tant que jeune ne mu roi bi laa soxla ci Modou donc vraiment ñu ngi koy ñaanal aussi yàlla sàmm ko di wax Modou aussi dénk nañ ko Ama bu ko mënee teg ci axe na ko dimbal. loolu yéen a koy dox yéen. non dinañ ko dox. mais tam xarit Modou yéenay dem ba ci Modou. dañ koy wax ci kaw ñëpp pour Modou aussi jàppale Ama
teg ko ci axe parce que Ama dafa war a am lu moromam mi am Ama dafa war a am ay kër am ay oto teg ay business réseau boobu link boobu noonu parce que loo gis réseau la lamb dafa am réseau dafa am lobby boo demee ci politique dafa am lobby boo demee ci affaire diine dafa am lobby loo gis rek dafa am ñoo xam ne ñoo ko téye ŋànk ko xam yan voies et moyens ngay mën a jaar pour mën ci génn Modou bokk na ci cercle boobu bu ci mën a jox Ama Baldé loxo rek na ko jox mu teg ko ci axe parce que Ama ku baax la ku respecté Modou la ku fonk Modou la donc voilà jàmbaar la quoi donc ñun aussi tamit waa Pikine li ñu doon wax yëpp ñun jàppuñu ci dara lamb la woon rek ay ñoom Pathé Baldé ñoom ci li ñu doon wax yëpp ñun c'est pas grave non yooyu yëpp grave ñun jàppuñu ko ñoom nañ ko xam ñoom Pape Sarr gars yi xam ne Modou jàpp ci dara xam nañ lamb la show kese la jàpp luñu leen dara ñun ak ñoom ñoo far et que Parcelles ak Pikine moo jur Parcelles tu vois yàlla nag moo def Parcelles nekk une commune boobu dafa jékki-jékki croissance am gaaw mu nekk la plus grande commune du Sénégal avec plus de 600 millions d'habitants loolu yàlla moo ko def mais Pikine moo jur Parcelles ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun Ama bu taxoon fii léegi nekk ci ay jafe-jafe ñun ñu futteeku taxaw aar ko donc te gëm naa ni Modou bu duggoon Pikine nekk ci ay jafe-jafe waa Pikine simmeeku aar ko lamb show la xam nga forme bi quoi loolu lay jaay lamb show xam nga dinaa la daan su ma la teeloon gis du ma def ci combat bi taw loolu moo jaay combat bi moo tax affaire bi réussir Ama yi mu def noonu moo jaay combat bi donc tamit on le remercie beaucoup xam nga ñàkkul ba pare ñànki mi ngi jàpp ñàmburam toog daan nañ ko nangu na daan nañ ko gisoo benn instant mu Modou ñu ngi waxtaan ci digg géew bi Modou di ko tooñ naan ko lii làmb kese la champion nga donc loolu moo fi ne ñun Parcelles noonu lañ mel et que ñu ngi ñaan xam nga Sénégal jëm ca kaw ca kanam làmb gën a ubbeeku comprendre nga affaire yi am tawfeex ak taysir yéen tamit seen scène bi xam nga ñu muy jóg di jóg ba nekk roi des scènes comme Modou mooy roi des arènes bii tamit dem ba nekk roi des scènes te yàlla dina ko def incha allah bu neexee yàlla jërëjëf merci gars yi. merci beaucoup. maa ngi lay ziar. ah dellu ziar. pro bu Modou Lo ah. non pro lan gars yi ñooy wax pro rek. rajo boo bàyyi la ko nuyu mbokk yi toog. waaw maa ngi nuyu gars yi xam nga nuyu ñëpp xam nga ku nekk maa ngi nuyu sa tur ak sa sant waaw mooy loolu ñaan jàmm yàgg waaw. mais entente bi am fii ci pro mobile lan moo waral loolu. waaw affaire xam nga rek gars yi ñoo jëloon affaire bi invitation yoo xam ne mooy loolu mais Modou ak Ama xam nga. ñëwaguma ci Modou Ama de maanaam dama ñëw fekk leen fii ci pro mobile bi comme ni ngeen koy waxee. maanaam gis bu ngeen am benn entente ka fooree. xam nga te nee ngeen ma aussi Modou Lo du def 2 jours te ñëw. waaw la ma dëgg la waaw parce que dañoo kontaan rek dañoo kontaan parce que. léegi yéen ngi jibile. waaw day jibile ba tey de ba tey kay jeexagul. waaw day jibile de ba beneen combat bi incha allah. ci des bëriwul de beneen combat. non ñu ragal ñooñu entraînement bi ngi fi physique bi ngi fi dañuy maintenir rek waaw. mais ñëwul ma ci combat bi wàccaay gi. yéen waa pro mobile na ngeen ko doon waajee. non comme ni ñu doon waajee yeneen combat yi rek parce que xam nga combat moom du weesu du combat te ku ñu àndal amul pression au contraire moom mooy dalal gars yi sax naa xanaa da nga tiit xam nga affaire yooyu kon ñun normalement moom bu demee ba am confiance kon ñu dañoo war a am confiance waaw mais à part loolu moom man combat ba jour combat mi nga xam ne saa waay lay daan waaw. mais coono yi amoon ci combat yi bëri xëcc fii ñii di xëcc fii kenn ku ne di xëccale sa bor yow ban pression la. non parce que ku nekk sa xalaat ngay wax ku nekk xam nga kuy compétir ak ku du compétir du benn Modou koo xool xam ne athlète la xam nga athlète la te Modou ku xamul mooy kan moom xam na moom mooy kan xam na boppam waaw kon pression bi si ñoom la ëppee quoi moo tax wax ji bari woon ku ne wax mais bu desee lu dul ñoom ñaar ñu bàyyi leen si géew bi non. mais c'est que dafa mel da ngeen ragaloon waa Pikine ñu ngeen bàyyi leen ñu wax bu ngeen daanee soo koy mën a génn parce que yu ci bëri daanaka après bu ngeen amee victoire ngeen doogee def sol. non Pikine moom ko leen xam ne wax nga leen xamee waaw Pikine moom wax la leen xamee quoi non ñun dañ doon liggéey rek si suuf ñun après ba affaire yi jeexee sax ngay doon gis loo xam ne passé na si biir combat bi après nga ko doon gis mais fii gars yi dañuy def ni ci yàlla duñu wax ça le problème quoi par rapport Pikine ku nekk génn wax lii di waat xam nga foo la woon xam nga Modou Ama yorul expérience bu daan Modou yorul doole bu daan Modou balaa nga ko doon xam dëgg arbitre bi waxaat nañ ko bëriwaat nga xool di nga gis leneen lu gën a garaaw loolu waaw. kon pare woon nga yow pour ñu bëri. waaw nga gis dóor mu toog wala dóor Ama mu daw génn saako yi lu doy waar laa lay wax nii. loolu yomb na de. non yombul dama xam sama mbër rek waaw. jour combat bi ñu gis ni bi arbitre sifflé Ama moo dox gëdd ndax ñëpp xamoon nañu Ama day ñëw
Modou daal di def côté def recul 2 pas ba pare ñu daal di dajee ñoom ñaar bëre ñu gis fa ay coup dàqante ba pare wër ndoom am fa mboot am fa aussi diggante boobu noonu yow naka nga jàngee sa mbër parce que ñu bëri dañ naan Modou Lo kenn du ko mboot lan moo tax ba Modou Lo kenn. non non xam nga Ama kon ko ñëpp dañoo waxoon day ñëw bu doon maay moom du ma ñëw damay taxaw déglu mais Ama par force mu def mboot parce que instant yi coup bu mu jël dafa mboot te mboot bi ñoragul. coup bi moo ko métti moo ko wàññi. moo ko wàññi léegi nag moo tax mu mbot te mbot bi ñoragul mais bu fekkoon dafa jël temps daf naa ko déglu comprendre nga te moom kut koo kut dafa bëggoon ñëw humilier Modou te Modou du mbër yooyu man ba mu doxee doxaat Modou dóor mu dal saa après mujj bi da nga koy gis moom moo doon arrière Modou di gëdd di dem solution boobu la mën a def. mbot baa daw génn saako yi. mais gars yi nee nañ bu amoo fu mu jàpp bu mbootee mboot bi day réussir. non mais balaa ngay jàpp nga am foo jàpp mais jàppul fenn amul fu mu jàpp. Modou ngembul. non Modou kay ngemb na c'est que dañoo xam ne Modou comme nu mu def noonu ñëw xam nga takkul gàllaaj gars loolu lañ ko xameewul mais nguur Modou ngemb na de Modou dafa am ñaan am nga ñaan nag ay takk gàllaaj bokkul tey par exemple nga takk gàllaaj boo xam ni def na par exemple 6 mois mu tëj te doo ko yëg yaa ngi ko takk yow da nga takk pour takk rek par rapport koo xam dafa am ñaan bokkul te ñaan day des loolu problème bi. ñaan day des waaw. bu la déggee daal dafa mel ne Modou dafa am ñaan te maanaam dafa indi li nga xam ne moo di stratégie boo xam ne stratégie boppam la te kenn xel. waaw parce que man maa ngi gis ba jour combat bi ay nit ak may woo ba Modou duggee si géej bi naan Modou dañoo yab Modou takkul gàllaaj te xamul combat bi lu ñu jaral te et puis combat bi lu mu ñu jaral ñun fukk jaral na ko Modou lu bari parce que Modou si boppam la ko amaane su ma la teeloon gis du ma def ci yow taw ba pare Ama dafa am lu wax ju am solo mu ni ku gën a liggéey yàlla na la yàlla may nam moo dina ko amin ndax Modou lu mu liggéey si combat bi mu njëkkee avorté la Modou di liggéey ba tey bàyyiwul. ñëpp nañ ci Modou la doon yàqoo de. non combat bi. non Modou benn combat bi kañ la yàq si moom ba mu blessé te boobu dafa blessé Modou du daw combat du mbër bi daw combat non Modou daw. ñeneen da doon daw combat pour jeexal xaalisu booy. non Modou daw combat Modou moo la gënoon yaa xam te bëre bi ba seeti leneen parce que lii foog ñu bëri ko mu jeex ku ne seeti leneen. wax ji dafa bari woon coow li bari xam nga ku ne di wax lu ne ngay dégg ay message am na sama copain Pikine boo leen déggee non da nga naan non ay waat laa la wax lu ne nee na bakkan sax la leen ko jaral. mais yow tegoon nga xaalis ci làmb ji. non teguma xaalis. waaw Pikine am na ñu tegoon de. waaw am nañu tegoon mais man moom teguma woon xaalis quoi mais gëmoon naa ni mu day daan waaw. da ngaa ragaloon moo tax tegoon. non ragaluma. non pas man ay paris yooyu du sama affaire comme ay jeux pari sax du sama affaire waaw mais comme yor moom xam naa ko waaw te am naa confiance si moom te suba combat bu amaatoon gëm naa ne day daal. combat kay am na. waaw non mais boobu jotagul exemple laa bu doon suba la waaw. bëriwul yow tamit sama waa ji. déggoo ma ne dañuy maintenir rek dañuy maintenir. dégg naa dugg ngeen Pikine buñ ne suba la làmb ji yéen. fa ngeen jaar. non mooy loolu Papis nga koy laaj Papis sa yor wàllu yooyu. yéen a ànd yaa ko fi sa yaay. non ànduñu ne Papis sa yor wàllu yooyu. mooy loolu waaw. yow ko da ngaa toogoon ci ginnaaw rek. non man maa ngi dama taxawaay seetaan rek. yow gars lu tax ñu bëgg làqatu. non mais mooy loolu moom laa. yow gis ne waa parcelle bi làmb ji jàllee yu ci bëri lay soog di feeñ. non mais gars yi dañuy kii rek xam na kuy jëf ak kuy wax du benn. da ngeen di takk meles yéen. di jaar woon ngeen ko. gars yi takkuñu dara yow gars yi ñu doon takku ñëpp tekki nañu ndax Modou Lo waaw Modou Lo war na gars yi yëpp yoon bi waaw ñu takku ñëpp tekki nañu ñëpp tekki nañu. Ama c'est un frère te champion la. te gis nañ ne fair play na aussi nangu na ne bi arbitre joxe victoire bi ñëw na accolade ki nga xam ne Modou mais tey boo ko doon encouragé ak li nga xam ne moom nga ko doon dolli ay conseils lan nga koy wax. non Ama moom sincèrement parlé mbër kaamil la ku ni Ama mënul bëri te du mbër waxoo dëgg. waaw boo tuddee papaam rek da ngay xam ne kii mbër la Ama am na doole mën na bëri te ñàkkul fit am na fit peut-être lu gars yi di bañ ñuy wax mooy entourage bi
entourage bi. entourage bi. waaw entourage bi te et puis man Ama fu mu. entourage bi ñooñu la doon ànd ak bay daan ay mbër. non xam nga non pas mu changé ko parce que mbër di nga toll foo xam ni da nga war a lolu comme naan bruit yu bari yeeg yenn affaire yi te et puis beneen bi mooy man ba mu seetaanee Ama muy génn di dugg di génn di dugg di génn di dugg ñu naan armée la demoon ziari papaam yooyu yëpp rafet na baax na comprendre nga mais da ngay toll maanaam da ngay concentré wu loolu kenn du la gis. gars yi mën nañ def bu jaree sax nga dem beneen side wala nga génn Pikine da koy jar pour nga concentré wu récupérer parce que Modou mii boo récupéré wul doo ko daan de waaw boo récupéré wul doo ko daan de te Modou du n'importe qui quoi c'est arène bi du n'importe qui. Boy Niang. waaw Boy Niang moom mbër la Boy Niang mbër la mën na. ngeen ne Boy Niang mën na leen ngeen di bañ a jël. non Modou ak Boy Niang day neex day metti. dafa ñëw ne day foqati Boy Niang moom fair play lay def. non Boy Niang fair play lay def mais déggu ma la Boy Niang ak Modou day metti day neex. waaw di nga fi gis Eumeu Sène bu njëkk ba ak Modou bu njëkk ba seen premier combat. kon da ngaa jàpp ne Modou day ñëw rek faxal jàll. non xam na Eumeu Sène premier combat am ak Modou Lo dafa metti combat bi neex diire ñu dóorante bëre boobu nga fiy gisaat di nga gis lu doy waar. parce que Boy Niang bu taxawee pour bëri dëggal boppam bëri bi day neex de. Boy Niang day kos combat. waaw day cons combat moo tax. daa mel loolu. loolu ko gënal parce que instant yooyu problème mooy ñoom ñaar ñëpp mën naa ni ñoo bokk bind. te Modou xanaa gëstut ko mais boo toll ak moom non bu la sonal doo ko sonal de waaw Modou lu mu bëre mbapat bërewu ko arène chaque jour ma wax ko. billaay wallaay waxuma pour dara de mais nu mu bëre mbapat ñu koy seetaan terrain église Parcelles non temps ay tout temps noonu Modou bërewu ko mbapat. mais mbapat ak arène non du benn mais Modou déggoon ma expliqué lu mu bëre mbapat ah non Modou bëreegu ko arène ba tey. lan ngay wax. Pikine waaw ñu defaruwaat rek préparé beneen zone bi ñu préparé suñu combat ñu ne ñoom. beneen zone mais ñaari zone a fa am. waaw ñaari zone a fa am. benn zone a fa am Pikine benn bopp. waaw benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar mais xam nga problème bi mooy nu ma la doon wax léegi laa lay waxaat rek xam nga problème bi mooy Ama daan nañ ko Pikine gars yi ku nekk ngi wax di jéem a xam nga naan saa waay xam nga lii kii moo jàpp kii moo te fekk du loolu dañoo ne 100% Pikine ñëpp ñoo war a ànd booloo waxtaan. comment man Pikine bari naa fa ay copains loolu dégg nga man la peut-être combat bi su ma la wonee samay message da ngay tiit yow lu ne lañ ma wax lu ne am naa benn copain boo xam ne Dubaï lay football combat bi ko indi woon ado ba muy ñëw loolu laa ko expliqué ma ne ko bul ñëw da nga yàq sa billet mu ne ma billaay lu leen def jour bu mu yegsee daf ma woo ni ma dama lay wàcce loo bëgg tegal ma ne ko maama du ma teg mais xam naa ne ma lay wàcce te noonu la demee moom it nag sportif la ba combat bi jeexee woo na ma ne ma félicitation waaw parce que sport la mënul wees sport waaw mënul wees sport te bëri moom. le premier. incha allah daanee wàccaay. non incha allah. man nan lay daanee ki nga xam ne. non mën ma la wax lu muy daanee mais mën naa la wax day daan. gars yi dañuy taxaw naan diwooy daan. non loolu ay ñeme yàlla rek ay wax tatone waaw mais. Modou neex a faral rek. waaw Modou moom moo dafa neex a faral. neex a faral dimanche ji da nga koy. daa neex a faral dimanche moom c'est ma part la. dafa neex a faral moom. waaw moom su ma ànd ak moom du ma tiit quoi. ci sama waa ji da ngaa bëgg sa mbër bi rek. non pas bëgg sax mais nit ku ne xam nga ku wér ku ne xam nga yaay kan. voilà mu ngi noonu. mais am ngeen combat nag de boo ñaa ngeen am. waaw dégg nga man la lépp combat la. yow jaar sax bu ñu am ak moom combat la combat am combat la rek waaw. ay ci jërëjëf maa ngi lay kontaan. waaw ok maa ngi lay gën a kontaan. waaw kontaan naa trop waaw. dalal bi nag am na solo ñëw nañ ngeen dalal ñu. non jox ñu beñ ñu lekk. wala jox ñu café Touba ñu. waaw fii moom mooy kër gi moom fii moom every day every time da ngay coop di naan looloo fi am waaw ok. ñu ngi kontaan bu baax. ok jërëjëf ok. Jàmbaar maa lay fay. ci jàmm. sant yàlla bu baax. men turandoo Modou Lo nga de.
waaw sama turandoo la waaw. sa relation ak Modou Lo lan. Modou nee ko suñu grand rek xam nga nee ko suñu grand ñu yàgg xam nga mu nekk nu rafet aussi xam nga muy nit ku baax xam nga muy jàmbaar aussi muy nit ku baax di nuyu aussi tamit raxam Ablaye waaw moom raxam boobu suma gaañ la xam nga di nuyu ñëpp daal Modou daal mu woowu moom Modou la rek moom borom baax la quoi. mais ñu ngi ñëw fekk leen fii ci Pro Auto yéen ñëpp ngeen dajaloo nekk benn ñu am ñu ci jot a waxtaan tamit ñu nañu nii la ngeen koy defee chaque fois même bu dul làmb tamit yéenay bokk ndoo fi ngeen nekk te fii doo fi gëj ñaari fan te fekkoo fi ki nga xam ne moo di Modou Lo. waaw noonu la avant tout sax damay nuyu ñëpp di sant ñëpp xam nga di nuyu suma sëriñ Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou di nuyu doomam sëñ Xaadim sëñ Mohamed sëñ Xaas di nuyu waa Ndindi gépp di nuyu soxna May moom suma jigéen la suma xarit la nit ku baax la waaw di leen wax ne ñaani egsi na balay sa gis nañ ñaan yëpp waaw gis nga fii moom c'est la famille quoi fii ku nekk boo xëyee yaa ngi nekk si liggéey boo wàccee da ngay ñëw toogandoo gaay waxtaan sa heure te jot nga dem tëddi fii ku si nekk da nga yor sa liggéey xam nga da ngay liggéey ba ngoon nga ñëw toog waxtaan ak gaay naan ataaya après ku ne dem quoi. mais yéen waa Pro Auto nan ngeen taxawee woon ci làmb ji soit yéen yoroon cortège bi wala ban côté ngeen. waa gaay ñu ngi woon si lépp. yéen ngi woon ci lépp. ci côté yëpp waaw ci lépp daal. kon daal fépp foo xam ne maam nit xalaat na fa ci làmb ji fa war fa mën a jàpp rek. si lépp foo xalaat rek muy génne oto yi gars yi war dem esaat xam nga lépp daal foo xalaat rek gars yi jàpp nañu si bu baax a baax a baax. bu jógee ci combat boo xam ne nii askan wi wala àdduna sax laa wax ñëpp a ngi ko doon waaj mooy le 5 bi nga xam ne dañ ko waaj ay at ñu ñëw ci yàlla def ci jàmm ñu bëri ko ci jàmm Modou Lo am dam ci kaw Ama Baldé jour le 5 yow bu dee yaa ngi woon stade tey bi nga gisee Modou mu agsi ci làmb ji gëj a bëri lool lan ngay. waaw kontaan rek parce que namoon naaw gis mu simeeku quoi wax dëgg fekkee wax dëgg rek namoon naa gis sama waa ji mu simeeku quoi mais keroog ba gisee wax dëgg yàlla kontaan naa parce que loolu bettu ma si Modou wallaahi mu ñëw noonu xam nga Modou boo gisee ba tey bu ñëwee mu ngi toog jàpp ñàmburam nekk si làmb bi sam la dafay attirement yi normal concentré wu nag lan bés bi moo ko laajoon Modou du fee bés wallaahi. mais naka la leen def ngeen gis Modou simeeku amul dara lu ko topp ba ci ay supporters am sax di am lu ñuy kaas naan Modou Lo xamee wuñ ko nii mu mel. waaw c'est que ñiy wax loolu da nga leen di comprendre parce que mosuñu ko gis ak Modou il fallait que ñu demee noonu mais boo xamee Modou dëgg wallaahi bu takkul gàllaaj sax mën na ñëw ba bandu la kenn Modou kese wallaahi moom rek mënoon na yëg boo xam ne sama laax bëri làmb bi ñëwaat àndul ak kenn moom kese day dem sama laax bëri làmb bi ñëwaat wallaahi làmb takkaay moom rafet na xam nga mais lii daan mbër du loolu entraînement bu doy physique récupération nelaw bu baax a baax du tey nag di nga ñaanlu mais du si ay takku affaire yooyu noonu lay folklore la rek sa waay. kon daal Modou bi mu waree ñaanlu na bi mu waree sangu. waaw loolu xanaa kuy bëre di nga ñaanlu da nga say musulaay affaire yooyu noonu dem mais liy daan mbër du loolu. tey boo ma doon ñëwal ci li nga xam ne moo di Modou Lo ak ni mu koy waxee dama miin géew googu te ku mu dajeeg noo mën a toll Modou Lo bëre na fekk ku ne te à chaque fois benn anam bi lay indi xeex bi bëre bi compétence bi dama miin géewam bi boo mu ci doon ñëwal tuuti loo may wax. waaw xam nga Modou bu ne la dama miin géew Modou bandi géew la. Modou bu duggee si biir géew mu adversaire am wallaahi al-azim moom mooy diriger. moom mooy diriger. wax ji nag isam la mën nga toog nii média yi tiim la ngay wax lu la neex wallaahi al-azim mais yàgg Modou rek si biir géew bi non loolu bonne affaire la. mais bandi géew bi dafa wàññeeku de Modou gis nañ ne am na lu bëri wàññi na ko fi mu toll nii ci bandi. non loolu ngeen gis rek fekk ne loolu ngeen gis mais dara wàññeeku fi. am na lu ñu gis moom Modou moom gis nañ ne xam nga yoroon na ay suruxal yoo xam ne da ka daan def ci biir. non yooyu yëpp am na yooyu yëpp muy si Modou ba léegi. day xaar mu jot non
waaw day xaar mu jot. day xaar mu jotaat waaw parce que. korog dañoo gis Modou maanaam ñëw ba pare yàkkamtee bëre yàkkamtee arbitre. sawaay Modou bu sañoon wallaahi bu ñëwee day tuus ak bëre wallaahi lancim Modou bu sañoon day ñëw tuus rek bëre parce que loolu moo ko fi indi ñëw bëre xam nga ay baax yooyu yëpp neex na mais Modou wallaahi li ko gën a dëgg mooy day ñëw tuus benn tuus nii rek ñu ne ko acca yaay bëre mu ñëw lu jënti waa ji dem yoonam. nga ko waxee ni yomb na de xale yaa ngi fi de. ñun sa waay ñii ñoo Modou ay morom lan wallaahi ñi naan ay xale nii ñoo ak Modou ñoo ma fi njëkk a bëre la rek wallaahi taman lamb ñi naan ñi ay booy lan ñoom ak Modou lamb yooyu laa yàqamti. lamb yooyu nga yàqamti. kon bi seen kanam fi mu toll nii yàqamti. torop. waa Parcelles lan moo tax fi mu toll nii ngeen sawar ci combat bi des comme si que yéen maanaam bee tamit lijjanti ngeen ko di xaar. saa Pikine lem laa fa teg. lem men. damay cappati ñam. capp di ñam. saa dugg nga Pikine dugaat Pikine bi yoon du yomb ci yow de. moo ji ba ma daanee Boy Niang nañu jox maire bi rek. maire bi wala borom maire bi. nañu jox maire bi santale ko loo rek. gars yi nañ Pikine loolu la sant léegi bu ngeen bëggee. non maire bi day métti. ñoom xam nga nangoogun ko waa Pikine. waaw léegi contre Boy Niang incha allah nañu jox maire bi rek. ngeen ko teg yomb na de sama waaj. Boy Niang mbër la de. ma ne la sa waay booy yi ma gis nii bu arène bi sifflé ñoom ak Modou wallaay du ma tiit. bar sëñ Fallou. ci lan la moo tax doo tiit. sa waay dama xam ne booy yi nii mënuñoo yëngal Modou wax ji nag mën na fi nekk xam nga ñu xabtal la taxal lay gàllaaj génn la si àll bi ne la kii bu la ërtalee du la gis affaire yooyu noonu boo doxee si koom saa loolu daanul Modou de Modou entraînement pur et dur moo koy daan te Modou xale la comme ñoom. wallaahi da leen njëkk a bëre rek. mais ñoo maase. benn lan. wallaahi. ñu gis combat passé moom ak Ama Baldé bu arbitre sifflé Ama mel lu ko gëdd Modou arrière yëngal bopp bi Modou daaw ñu ko gis muy arrière danaan dem te après tamit gis nañu dafa continuer dem stratégie bu mu indi la wala lu ngeen ko digal. waa gis nga Modou moom am na expérience si làmb ba nga xamante ne lu bés laaj Modou jarul sax ñu koy ko kenn di ko conseillé si làmb wallaahi. Modou wax naa la ko fii sànq nee naa la Modou moom kase ak benn bitel moo nag papis rek ak Serigne Ndiaye ak ay baaba ak xam nga gars yi noonu ko dar billaahi moom kase bu demee bu duggee si góob bi day bëri day daan incha allah wallaahi al-azim booy yàlla ñu fi yàgg a bàyyi rek. waaw li ngay wax dafa yomb waay. ñu la sa waay booy nii sëñ Fallou rek. Sa Thiès nee nañ ko jox Modou Lo. combat oo ko maa ko yàqamti. Sa Thiès Modou Lo. wallaahi al-azim. yow pare nga pour mu bëre ak Modou Lo. dama yàqamti combat boobu. Sa Thiès Balla Gaye magam. sa waay te Balla Gaye moo leen man la sa waay Balla champion la dañ koy nangul champion mais Modou Sa Thiès man lamb boobu dama ko yàqamti. revanche boo jëli la wala. en tout cas daal yàqamti naa ko trop. ci naka nga ko yàqamte. def si wax ma. Sa Thiès da daa am fit ba dëkk leen na jox leen ma Modou ma bëre ak moom. man la sa waay combat boobu man dama ko yàqamti wallaahi lazim man maa tax li tax man maa xam li tax man dama ko yàqamti. combat bu métti la nar a doon de. combat revanche lay doon ci Modou. sa waay du combat revanche de. kii Sa Thiès Balla ko indi. la sa waay Balla Gaye magu Sa Thiès la. waaw mais kuy bëre. waaw. lamb boobu dama ko yàqam di faal bar sëñ Fallou. wallaay lancim. fi mu doon li ko des ci lamb ji bëriwul loolu est-ce que di nga mën ci wax lu bëri. la sa waay ñooñu nekkuñu si xelu Modou. wallahi. gaa yi nee bu bëriwaatee ñaari combat day bàyyi de ndax Ibadou la day jiite ci jàkk. ma ne la sa waay nit ku nekk am nga droit xam nga fonk sa diine parce que loolu mooy njëkk loolu mooy mujj comprendre na nit ku nekk am nga droit focus ci sa diine di jàngal xuraan mais sa liggéey nga lay may xaalis sa waay doo ko caaxaane quoi Modou day julli di jaamu yàlla di jàngal xuraan comme ni ko ñi defee mais liggéeyam bu jotee day wax ci terrain bi defoo après bu jeexee jënd mu fekk charge la neen Modou bu bàyyi bër yaa ngay joxal këram dépense
waaw kon nañu ko bàyyi mu liggéey ba si kanam xale la. daal su ma la déggee woo waxagul waxi bàyyi. non gaw ma ko de waaw. tey boo ma doon waxal booy mbër yi nga xam ne tey ñoo war a jàkkaarloog Modou Lo tey seen préparation ñu war a waaj ki nga xam ne mooy roi bi nga xam ne fas yéene wut a joxe li nga xam ne moo di roi bi parce que gis nañ mu reen ni ne roi bi fii lay def. si kàttanu yàlla loolu la ñuy ñaan yàlla bàyyi couronne bi ak Modou sam la ba mu bàyyi ko ak xale yi nekk Parcelles. waaw. dynamique bu mu nekk nii am nañu si yaakaar bu baax a baax a baax sa waay saa Modou champion la de. dëgg la ñëpp nangul nañ ko. booy nii may gis nii yàlla nañ ñu fi yàlla bàyyi rek mais booy ma gis nii xamoon nañ ko rek la ñuy waxaat. xamoon nañ ko. maanaam gëmoo ne booy am na ko ci mën a daal. non gëwuma ko. gëm nga waxee de. mu ne sa waay gëwuma loolu wallaahi lazim gëwuma ko. nangul naa la. booy yi nii yàlla may talak fekke rek. ci bëre la wala ci physique wala ci mystique lañ amul. waaye si lépp si doole si entraînement si physique si récupération si encadrement bu baax aussi c'est très important te Modou am na lépp. am na lépp wallaahi so waay yàlla baax na. li ci kanam rawati bët ndax fi mu toll nii làmb ji moom bu jugee ci ki nga xam ne moo di Boy Niang beneen xale yi taxaw ci kanam. waaye na xale yëpp ñëw. moo ëpp adversaire comme ni ko gars yi waxee. ma ne la sa waay Modou day liggéey di waaw làmb mooy liggéeyam buñ ko proposé adversaire boo ko arrangé da koy jël waaw te ñi si des yi ñëpp yàlla baax na. jërëjëf maa ngi lay kontaan. waaw sëñ bi maa ngi lay fay di char ñëpp xam nga di wax seen site bi tamit yàlla suñu borom bi def jàmm fi mu ubbee woon laay njëgewaat rek di sant suma sëriñ Cheikh Abdoul Karim Mbacké waaw di nuyu doom sëñ Xaadim di nuyu sëñ Mohamed di nuyu sëñ Xaas di nuyu soxna May Mbacké waaw jàpp nañ si làmb bu baax amaa nag mbokku taalibe la waaw moom mbokku taalibe bokk sëñ Abdou Karim de. waaw ñoo bokk sëñ Abdoul Karim ñoo bokk sëñ Fallou waaw mais sama gars yi daal jàpp nañ si làmb bu baax waaw di nuyu nag suma copain suma xarit suma lépp muy Jali l'international suma xarit la l'international maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko carrière bu rafet suma nit la di ñaanal nag Papis Diegane moom suma waay la waaw moom Papis suma nit la bu ñuy jaxbatiri ma nag moom sax gars yi dana bu kenn dugg seen diggante ñoom ñaar moom su ñuy jubóowee kenn du ko fekkee waaw di nuyu Baba xam nga Saatu Ba aussi tamit man saa dama ko ñeewante woon si làmb bi wallaahi saa dama ko ñeewante woon si làmb bi sa waay saa jàmbaar la wallaahi ay Ibulaay ay Baba Kampal xam nga ay Ahmed Anne ñoom ñëpp ñu leen di sant di leen gërëm di sant nag Yoff nga xam ne foofu laa dëkk gis naa taxawaay yi gis naa ñaani gis naa lépp xam nga Yoff foofu laa dëkk gis naa ñaani gis naa taxaw bi Modou daanee sama yaay def moo ne mu ngi sa kër gi mu ngi mel ni fi la Modou Lo dëkk Yoff gépp a ngi fi ma ne ko loolu rek sant yàlla nañu joxal ñaani bu baax di nuyu waa Ahlu Baytu Rasul gépp xam nga di leen ñaanal bu baax daal di wax ni daal daa bu Sa Thiès Modou yàqamti naa ko torop yàqamti ko waaw léegi tey la rek yàqu ci. incha allah incha allah